asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dikk ak yéen ci seen chaîne bi ñuy wax Sawtul Uqab TV la voix de Jaxaay ci leçon yi nga xam ni ñu ngi koy jàngale ci keppaaru Sayyidul Anam ñu tudde ko keppaaru Sayyidul Anam tey nag leçon tey bi mi ngi jàngale ci intisaaru Rome al byzantine donc mu'jizatul Qur'an la miracle du Coran lu yéeme nga xam ni ki waxu yàlla la leçon tey bi mi ngi jàngale ci la victoire de l'empire byzantin maanaam gagné bi nga xam ni romain byzantin yi mujj nañ ko gagné Perse ginnaaw ba leen gagné te alxuraan wax ne dina leen musa gagné bismillahi rahmaani rahim nee na misaalun aaxaru beneen exemple la ngi nii mudhis bu étonnant bu jaaxal ñëpp amma yaksifuhu alquranul karim ci li nga xam ne alquran mi ngi koy feeñal te ñëwagul anil mustaqbal ci futur temps bi ñëwagul yumkinuna pourtant ñun mun nañ an najidahu ñu fekk ko fil ayatil ula ci première aay yi nga xam ni ñoo nekk ci commencement min sourate Rum ci commencement alif lam mim ghulibatir Rum commencement sourate Rum yàlla wax na fa loo xam ni amagul ne dina ñëw bu ñëwee nii lay amee mu ne romain yi danañu gagné Perse yi bala moo yàgg donc sourate Rum moomu allati toujours day junj ne ila li mu junj mooy ilal impératoriatul byzantin nee na l'empire byzantin yi waxi al juz'u sharqi mooy partie bi nekkoon ci côté est ci côté penku minal impératoriatul romania ci empire romain côté bi farewoon penku moo doon empire byzantin parce que taskuru day nettali di tudd hasil ayatu ay yi mu wax ni anal impératoriatul byzantin l'empire byzantin yi xusmat gañe na leen de hazimatan gañe nakra bu métti walakinaha waaye mais sawfa tantasir danañu gañe ba'da zalika ginnaaw loolu bi waxtin qasir bala moo yàgg muy lu doy waar borom ko waxal boppam ci alquran bismillahi rahmaani rahim alif lam mim nee na xulibat gañe nañ ar-Roomu romain yi tubaab yi gañe nañ romain yi de fi adnal ardi ci place bi gën a suufe ci àdduna bi wahum ñoom min ba'di ghalibihim ginnaaw seen défaite boobee sa yaghliboon danañu gañe am victoire fii bid'i sinina dans quelques années yàggatul mu wax ne lillahi yàlla moom al amru mbir mi min qablu avant guerre bi wa min qablu après guerre bi yépp yàlla moom mbir yi li mu dogal mooy am nee na yawma izin bisu keroog bi romain gañe waate Perse yi yafaro dana kontaan al mu'minuna julit yi waaw mu tolloog mbégte ñoom ñëpp ñu kontaan parce que seen waay kiñ farloon gañe na fii nii borom bi nee na fi adnal ardi place bu grawee ñu bàyyi ko xel xam-xam bii nag fii alxuraan de jàngale dañuy wax ilmu istozo xam-xam istozo histoire géographie la boole parce que fii adnal ardi bii mu wax nii bari na ay prix de waaye fii li muy tekk mooy place bi gën a suufe ci àdduna bi le point le plus bas de la surface du globe place bi gën a suufe alxuraan wax nañu ko boobu ay matériel yu ñu natt suuf si da xam fan moo kaweeg fan moo tolloog niveau de la mer kenn xamu ko woon wa hazihi al ayatu ay bi alati bi nga xam ne tataxaddasu mooy waxtaan nii an hadha al mawdu' ci domaine bii nasalat mi ngi wàcc fii ami 620 miladiye bi yonti yàlla Isa gañe àdduna boo am 620 juróom-benn téeméeri at ak fukki at ak ñaar fukki at ci la aay bu wàcc wa ba'da 7 sanawaatin ginnaaw ba demee ba am 7 ans taqriban daanaka lu toll ci 7 ans min hazimatul impératoriatul byzantin ci ginnaaw biñ gañee empire byzantin ala yedil force ci loxoy Perse nga xam ne ñoom alwasani yii na ñoom ay xërëm lañ doon jaamu di waxat asaar fekk junj na al ayatu aay bi illa anna roman ne romain yi al byzantin romain byzantin nii sawfa yahruzuna nasr danañu gañe fii ma'rakatin ukhra ci beneen guerre xaribatin bala moo yàgg wa bil fi'li effectivement affaire bi day na waar parce que faqat aana sonnoon na de ak romul byzantin romain byzantin xiina xaa jamono bi ay bi wàcc min xasaira ne san dañ leen a gañe yàqal leen jasimatin yàqal bu métti nangu seen dëkk yi loolu nag jaalat moo defoon amra baqa impératoriatihim continue seen nguur ni alal mihak
ñépp liñ jàppoon mooy c'est impossible bu alxuraan àdduwul woon walizalik loolu moo tax kaane nekkoon na minal mustabaat ñu ne daal warul mu nekk intisaaruha seeno gañe ñoom maratan oxra beneen yoon ñi mëntu ñu gañe seen fini yàq lañ seen réew falam yàkku nekkuloon al furs perse yi faqat ñoom dong humul xatarul wahid de nekkul ñoom kes ñoo doon danger a dëhimu bi leen attaqué bal kaana maahum àndoon ak yeneen réew yi leen attaqué ay den xeet bu ñu al afar attaqué leen Rome ci beneen côté ak beneen xeet bu ñu wax salaaf attaqué leen ci beneen côté ak lombardiyon waa lombardien attaqué leen ci beneen côté faqat wasala accès woon na sax al afar xeet bii de afar ila aswaril Constantiniyeti ci seen capital bi jëwiñu ba ak si Bali capital bi fa amar daal di dégle impérateur byzantin buur bi nga xam ne mooy buuru Rome yi buuru byzantin ana saak mu dégle te mooy Héraclius an yu sëxër mu ne nañu togg nañu ruyal azahabu lay wurus wal fiddatu luy xaalis alisi fil kanais moom leen rafetal église yi nañ dindi yépp ñu daal di koy togg ci ay machine mu ruy waaye xawala ñu daal di koy transféré illa am waali def ko xaalis du xatti pour la mu mën a attan nafaqaatil jaysi financement armée bi ngànnaay li soldaar yi dundee ngànnaay ñu war a xeexe matériel waaye inama lam yàkkun ba nga xamee ni def nañ loolu nekkul zalika kaafe ni doy luñ xamoon ci église yëpp dindi nañ ko bi ñu ko toggee jaay ko affaire bi matul usubat la wax ñu mu ne nañ royal encore xatta tamasilu al bronzier même statue bronze yi ñu defaroon foo ne ci église yeeg foo ne dañ ko dindi ñu royal ko jaay ko wa xawileen ñu daal koy def ila am waaleen xaalis loolu nag même muy loo xam ne àll ba kompalooloo na alkasir ñu bari menal wolaati waa gouvernement bi daal di mer di de Hercule ñu contre président bi di Héraclius ñu ne ki yàq na réew mi bien yi ñu amoon lépp royal na ko jaay na ko def ko xaalis réew mi yàqu na wasalat fekk accès woon na al impératori yi neera seen gouvernement bi illa masarifil inhiar daanaka daanu woon na amutu ñoo pexe daanaka daanu woon na perse nangu lañ lépp parce que faqat xasaa xeex na al furs persi al wasaniyoone ñoom ñi nga xam ne ay xërëm lañ doon jaamu kullan min waadi rafidin côté bu ñu wax waadi rafidin xeex nañ nangu ko wa kilikiya dëkk bu ñu wax kilikiya xeex nañ nangu ko wa suuriya muy Syrie di réewu arab yi foofu la bokk ñoom ñoo ko yoroon ñu nangu nañ ko wa Palestine nangu nañ Palestine encore wa Misra même Égypte nangu nañ ko allati Égypte mi nga xam ne kaana nekkoon na taxta xukmil byzanti yi dégg nga Rome byzanti ñoo leen yilifoon yépp perse yi nangu nañ ko waxtala nangu na alfurs perse minal byzantiyin nangu nañ ci ñoom mu du nan kasiran dëkk yu bëri ay ville yu mag wa saytaro ñu nangu yilif al mudana stratégiete dëkk stratégie yëpp nangu nañ ko wa axzo minhum ñu nangu ci moom kulla sayin lépp lu ñu amoon nangu nañ ko hatta saliba même seen croix yi ñu defoon ne dañ koy jaamoo dañ koy rafetal seen église yi lépp lañ nangu wa xarraboo kanaa'isahum daal di mabbu yàqate seen église yi waaw kii lépp lañ yàq léegi ci gàttal daal wa bi ixtisaar ci gàttal fa innal jamia ñoom ñëpp kaanoon nekkoon nañ yatawaqa'una di yaakaar ni antu damara danañu moñoxe danañu yàqte al impératoriatul byzantiye ñoom seen nguur ñoom Rome c'est fini jeexal nañ walakin waaye fii tilka laxazaat ci instant bi nasala daal di wàcc al ayatul ula aaya yi njëkk min sooratu Rom li tooxli na pour aaya yi xamle ni annal impératoriatul byzantiyete Rome byzantin yi perse yi gañe nii nangu seen réew mi nangu seen lépp yàqte seen réew mi sawfa taxrusu nasar danañu gañe fii xudooni bit i sanawat dans quelques années danañu gañe waat perse yi wa haza nasr te gañe bi bada mustahilan pour ñoom dafa nekk na lu impossible lii nan lay mën a nekk ñu nangu seen réew yëpp yàq seen réew mi nangu seen dëkk yi nan la ñuy gañeeti fi ayunal arab nag laa wax di ci gis-gisu arab yi al musrikin yi doon jaamu ay xërëm parce que ñoom arab yi doon jaamu ay xërëm li tax ñu faral perse yi parce que perse yi ay xërëm lañ doon jaamu li tax Seydina Muhammad alayhi salaam ak sahaaba yi gëm faral perse yi parce que perse yi ay jullit lañu woon amoon nañ ay ëhlu kitaab lañu woon ñoom seen diine bañ nekkoon di diine yonent yàlla Isa wala bal na ba baa yonent bi alayhi salaam di leen woo pour ñu dugg ci islam bis bu leen wooyee nag nee na kaay leen dugg ci islam buñ bajee ci la ñuy door a weddi yàlla mais seen lañ doon jaamu yàlla wala bal na moo tax ñoom ñëpp
ay ahlu kitaab lañ yàlla wàcc alxuraan wàcc linjiil fee ñoom ñu nekk fa di góorgóorlu jaamu yàlla ñii di góorgóorlu jaamu yàlla moo tax ñu faral leen ñee itam faral seen mbokk yi jaamu xiram de waa Perse ñoom yéefari màkk yi wazanoo ñu jort ñoom yéefari màkk yi ne anna haza nasra gañe bi ñu ne byzantin yi danañu gañewaat Perse yi almao dañu dégg leen ko fil quran lan yeta xaqax du am jamais ñoom loolu lañ gëm waaye gis nga mbiru yàlla dafa doy waar xoolal xeex boobu fii la amee woon xawdul bahril mayit xoola boo xoolee ne le yaa ngi seen la mer morte haythu huzimal force à romain haythu huzimal force à ruma fi persi gañewaan rome yi ma nga ne le al byzantiyin huna mintaxatu buhayrati loot gis nga laggu loot ma nga ne géeju loot bi ma nga ne le waxi àdduna mintaxatin min al alam mooy place bi nga xam ne moo gën a suufe ci àdduna bi haythu taqa'u tahta mustawa sathil bahri mi ngi tàbbi au niveau de la mer au-dessous du niveau de la mer dafa wàcc ba géej gi tiim ko ba ci bi 395 mitran 395 mètres noonu la ko géej gi tiimee place bee ñu doon xeexe ne yàlla ne moo gën a suufi ci àdduna bi am na lu fa xewoon am na fu yàlla jëf la woon te ñoom ña fa njëkkoon a dëkk ci waa Lóot lu tax suuf si suufee ne am na lu fa yàlla wàcce ay junniy ton ay xeer yu tàkk alag leen moo waral àdduna foofu gën a suufi ci àdduna bi ba pare day gën a suufe de suma in xafada léegi sax dafa wàccoon mujj ila 417 métran mujj na wàcc ba ci 417 mètres noonu la ko géej gi timee mu continuer de wàcc suma in xafadat ila 429 métran dem ba aglan ci 429 mètres noonu la gën a suufee noonu la ko géej gi timee te day continuer rek di wàcc nag ba àddina tukki ngir ña fa nekkoon di waa Lóot la yàlla jëflante ñoom sotti fa ay millions de tonnes ay junni tonnes ci ay volcan ay xeer yu tàng suuf si rës wàcc lii moo waral lii nekk côté booba lañ doon xeexi kenn xamul woon ni place bi mooy ba gën suuf ci àdduna bi waaye bi mu demee jamono ñëw ñu am ay matériel ay am satellite natt affaire yi gis na ne loolu moo am ci la ñu door a comprendre dëgg-dëgg aay bi nekk yàlla mi ngi doon jàngale dégg nga géographie jàngale histoire wassalaamu aleykum wa rahmatullah